leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi daraat leen ak jàmm ci seen xët yëglekaay bi di saabal.com léppam di wolof tey di àjjuma fukk ak juróom-benni fan yi kori atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar yamoo ak àjjuma ñaar fukk ak juróom-ñetti fan yi mai atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn tolloo ko ñeent fukk ak juróomi fan yi cooroon yéen a ngi nuy teewlu ca rajo Jàmmo FM téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ca Notto Gouye Diama ak ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent xibaar yi li ci gën a fës. xibaar yi ak Mame Fama Niang. li gën a fës ci bopp xibaar yi nguur gi yoreel jàngune bu Sahel tax na ba njiit la di Issa Sall mi fi newoon ci langue coupure naj li jaasap jàngaan yi ngir ñu fay ko xaalisam. Amadou Hott indi na ay leeral ci njëndum fafal naaw gu yees gokku njiitu réew mi xamle na ne dina tax ñu yaxanal lu toll ci ñaar fukk ak juróom jàpp juróom fukk ci téeméer boo jël. Seydina Oumar Ndiaye di njiital njëfekaay gi di caawa gi tomb.com di yëngu ci njaay ci wàllum mbay ak sàmm jaaree ko ci lënd gi amal na ab jano ak saabalkat yi ngir siiwal jongante bu ñuy amal ci soppi li meññee ci réew mi. bokk yi ak yeneen ñooy taxañu xibaar yi bu nu ko texarñee toftal ci xibaar yi biti réew yeeg Sëñ Amsatu Fall te ki yu tàggat yaram yi jeexalee kooku seen wëppa wi di na xeli Xaadim Bamba daaru ci xarale gi. bismillah xibaar yi dañu koy door rek ni nu ko waxee woon ca bopp ba jàngune bu Sahel njiital jàngune bopp Sahel di Issa Sall mi fi newoon ci langue coupure teg na loxo ci li jaasa dongoom yi ngir ñu fay ko xaalisam nu déglu ci Soxna Jaara Touré. njàngaan yi doore woon seenum njàng atum 2023 te nguur gi yabaloon leen ci jàngune bu Sahel ñoo ngi dund njàqare gu metti ci seen ëllëg ci njàng mi. li waral loolu mooy nguur gee fayagul li mu deseel ci ay koppar kilifa jàngune boobu di Issa Sall ba tax na mu téye li jaay sa njàngaan yooyu jamono ji nag njàngaan yooyu xamuñu fu ñuy jooyee seenu naqar ginnaaw ba leen xelalkatu jëwriñ joj xarala yi gàntale seeni jooytu mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. di ko jaajëfal bu baax moom soxna Mame Diarra Touré fafal naaw gu bees gi njiitu réew mi jënd Amadou Hott nga cay indi ay leeral di wax ne saafara la suy tax ñu yaxanal lu toll ci ñaar fukk ak juróom ba juróom fukk ci téeméer boo jël Xaadim Bamba Jaw dikkal nañu ci. jëwriñ ji di Amadou Hott mi ngi doon àddu ci fafal naawu njiitu réew mi di wax ni njënd mi tàmbali woon nañu ko ci atum 2019 kon jiitu na mbasum covid-19 mi mooy xamle ni nguur gi ñaari pexe rek la amoon benn mu bàyyi dellu ginnaaw wala mu dëggal boppam ci li mu amu. Amadou Hott di xamle ca l'Observateur ba tey ni dina am ay daan yu ñu war a fay teg ci génne yeneeni koppar ngir fay njafaan ak defar gi ñu doon def ci fafal naaw gu njëkk ga dolli ci itam koom yu mën a dem feneen su fafal naaw gi jàppandiwul li ñeel pexe mu ñu jël jëwriñu koom mi ak kopparal gi moo ngi dëggal ni li tax ñu def ko mooy ni day tax ñu yaxanal njafaan koppar yu aju ci abbu geneen fafal naaw ak ci toppatoo fafal naaw gu njëkk ga muy jeexal di xamle ne dinañu fexe able wala jaay fafal naaw gu njëkk ga luy tax ñu yaxanal ci koom ci lu toll ci ñaar fukk ak juróom ba ci juróom fukk ci téeméer boo jël mu nekkoon seen naataango Xaadim Bamba Jaw saabal. jaajëf Xaadim Bamba Jaw ndaw ñaa ngi wéy di songu géej gi gaal gu yeboon téeméer ak fanweer ak juróom-ñaari nit jëmoon Espagne dik ca Maroc saa Sénégal yu bari faatu ci Dame Bamba Dieng. jeneen jee ju aju ci tukki bu jaarul ci yoon gaal gu jóge woon Mbuur te yeboon téeméer ak fanweer ak juróom-ñaari nit a dig ca géeju Maroc ga limub ña faatu dëgg-dëgg xamagunu leen nag waaye ñoo ngi wax ne lu ëpp fukki nit ñàkk nañu ci seen bakkan gaal gi ca Espagne la doon dem ci bisu kori gi la fi jóge woon waaye dañoo réer ci géej gi lu mat fukki fan laata ñuy mujjee suux ca géeju Maroc ga ci ñooñu faatu te ñu xàmmee leen xamle nañu ne lu ci ëpp fukk ci ñoom ñoo ngi cosaanoo Misira ci goxub Fatick ak Binjakoto ci goxub Tambacounda ñeneen ñi ñoo ngi jóge ci dëkk yu mel ne Seenoon Senthiouel Gurel Thierno Taalibuyo ak yeneeni gox Dame Bamba Dieng ngir saabal. ba tey nu wëyal lu soxol xibaar yeeg ni nu ko waxee woon ca bopp ba Seydina Oumar Ndiaye njiital njëfekaay gi di caawa gi tomb.com di sàq mu njëkk mi yëngu ci njaay mi ñu jagleel càmm ak mbay ci Afrique lëkkaloona ak mbootaay gi boole
màkkaani xëy yi di NCM ci Sénégal lootaabe na ak jàkkaarloo ak taskati xibaar yi ngir yaatal ubbiteeg jongante bu njëkk jëm ci soppi meññee fi réew mi ndaje meek taskati xibaar yi démb la woon ci alxames ji dëppoo ak ñaar fukk ak juróom-ñaari fani mai atum 2021 ba juróom-ñetti waxtu jotee ca taaxu place du souvenir africain ma nekk ca Dakar ci teewaayu ñi ngànk njëfekaay gi di caawa gi Tombcom ak NCM ak ñeneen ñuy yëngu ci koom moom Seydina Omar Ba nag ay kàddoom dinañu ko déglu ci njeextalu xibaar yi. ak saabal Tombcom xibaar yu wér te wolofe. farab goxu Dakar Plateau Aliou Ndoye yëgle na ci alxamis ji ñaar fukk ak juróom-ñaari fani mai liggéey yeesalaat Jabu Sandaga ginnaaw wooteeku ku ko mën a liggéey këruku lijjanti gu Sénégal ko mujj jël Mosek Salih dikkal nañu ci. ca saasa la Aliou Ndoye leeral jiyee bi caabali fesaloon te mu doxoon ci diggante goxub Dakar Plateau ak goxub Dakar muy mbir moom lijjanti woon nañu ko ci dogalub calaw li ca lëlub juróom-ñaari fani su lett atum 2020 muy way ndare wuy wane ne Sandaga ci goxub Dakar la bokk. te noona laa tëjee sama way ndarew liggéey te waajal sama way ndarew jéema wut ko liggéey lii firnde li mooy ne kërug lijjanti gu Sénégal ko tebbi jabi warlul nañu ko kërug lijjanti gi ci 4 fani mai léegi bindu na ci bi mu fayee njëg li lu ëpp juróom-benn itam ñeret ci sunu xaalis loolu tax na bu ñu bëggee sulliwaat wax jooju damay laaj ci lu ñu ci namu muy li Aliou Ndoye wax ci tolluwaay bi Farba bee ngi wax ne li des mooy joxe ndigal ngir ñu tàmbali liggéey bi te yàggatul xamle na taax mi dees na ko yeesalaat ca na mu meloon ànd ak coppite ngir méngale ko ak jamono mu dolli ci ne semb wi daa boole yitte yu wuute ñeel fere yi ak fere yi Dakar ak ñi yaxantu muy junju ci pàttali ne ñi mu gënoon a yitteel ñu xaar ba atum 2023 ba léegi alal ji ñu ci war a defa toll ci juróom-ñaari tam ñaret ak 200 ak juróom-ñetti tam ndaret ak juróom fukk ak ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñetti dërëm ak ñetti 15 boole ci galag yi muy koppar bi bawoo ci sunu moomeel bopp waaye mi ngi dëgëral ne liggéey bi yaatal nañu ko ci seeni naataango maanaam goxum Ndakaaru ngir sunu bëggee bokk ci sembu wi nu fàttali ne sembu wi jox nañu ko kërug lijjanti gii di Ecotra ci diirub li toll ci 20 weer ak ñeent kërug lijjanti gii ngi fexe tënku ak man ngir gàttal lël bi ci kemt lay kàttanam ngir ne tàmbalik liggéey bi dina defi jeexintal ci dem gi ak dikki gi li waral ñu amaloonum ndaje ak calaw li ngir xool nan lañuy def ba wàññi jafe-jafe yi fere yi mi ngi feddali ne dinañu amalati yeneen ni saabal ci sembu wi Mor Seck Salih ngir saabal. jaajëfal ko bu baax moom Mor Seck Salih mbokk yi loolu moo tëj xaaju xibaar yi njëkk yi bu ngeen taaxiloo ni dikk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi ginnaaw bàkk wi. jërëjëf Xaadim Bamba Daaru ci xarale gi agsi nanu ci ñaareelu xaaju xibaar yi dañu koy door rek xibaar yi biti réew yi di ci ànd ak sunu xarit sunu góoru bopp Serigne Amsatou Fall Serigne Amsatou ginnaaw ba ma la nuyoo ziar la ci àjjuma ji dara la ci xibaar yi di am mbégte lool ci jonowaat ak yow ci xibaar yi Fall namoon naa janoo bi lool. jaajëf soxna maam Fama sama jigéen ju man góor ji maa ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal ci dalal gi di la wax it noo gën a bég ci janoowaat ak yow di la ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yow. waaw kay jërëjëf Fall Ndiaga Yaram xibaar yi biti réew yi ana fan nga koy dooree. mi ngoog soxna maam Fama Niang xibaar yi bitim réew yi dana koy dooreek kàddu yi Emmanuel Macron ca Rwanda ñëpp a ngi doon déglu Paul Kagame waaye lu rafet la ca wax muy xamle ni kàddu yi ñoo ëpp doole jéggalu ndax dëgg la loolu la njiital Rwanda wax ci kàddu yi Emmanuel Macron ca fàttali ko jisosi alxemes ci bëccëg Paul Kagame dellusiwaat na bu baax ci njariñeel nangu dëgg gi am ci ànd bu xaw a jaxasoo bi diggante France ak Rwanda donte ñu ngi defaruwaat ndànk-ndànk wax na itam ci naataangoom bi di njiital France nekk na kuy jéem a yeesal jëflanteem ak Afrique muy coppite gu baax ci gis-gisu Paul Kagame mi tëjee kàddoom ci ni jëflante ci sunu ñaari réew yi
du masa aw ci yoon wees tëral muy neex wala muy naqari nun li nu taamu mooy jéem cee jëlee njariñ soxna Maam Faama fële ca Somali moom palga dina am fii ak juróom-benn fukki fan muy àpp diiru ñaari weer kàddu ya bawoo ca topp jëwriñ ja ñu dénk yëgle ak xibaar njiiti Somalia ñu ngi doon waxtaan dibéer ba tey ca Mogadiscio ca mbirum pale gook ajandiko indi woon na foofa yëngu yu doy waar ci at yi mujj fële ca Nigeria moom lu ëpp téeméer ak juróom fukki nit yu réer gannaaw suux ci dexu Niger démb ci alxames ji ñaar fukk ak juróom-ñaari fanime ñeent néew képp lañu génne ginnaaw suux ca dexu Niger gaal ges sëf ba mu rembata suux àllarba ñaar fukk ak juróom-benn fanime ca bët gànnaaru Nigeria njiit ya ñu ngi ragal ñu bari labe ca ci wenn këyit wees fësal njiit li di Mohamed Buhari ñaawlu na jee jëf jaaroon jamono yi weesu teg ci lotaabe itam ab dëcc loolu moo fi gënoon a fës kon soxna Maam Faama ci xibaar yi bitim réew yi noo ngi lay jaajëfal di jaajëfal it mbokk yi doon topp xibaar yi di leen dig daje ci seen yeneen jotaay xibaar ndem soob na yàlla. jaajëfal ko bu baax moom Serigne Amsatou Fall ci xibaar yi biti réew yi mbokk yi bu ngeen taxeloo nu dikk ak yéen ci seen wëpp wi di na xel yi xelli ginnaaw xalam gi. na xel yi dañu ci ànd ak sunu doom baay Serigne Modou Niang Serigne Modou nuyu naa la ziar la dalal te ci xibaar yi ana tey loo nuy andil. jërëjëf soxna Maam Faama Niang sama doom baay ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci aajo xibaar yi di la fay nuyoo di nuyu mboole waa Saabali yëpp ak ñuy topp seen xibaari Saabali ak seen wëpp wii di na xel yi ñu ñëw ci ñaari waatin fi bàyyi woon muy Sonka Jeere ak Ngaamaan Sonka Jeere defukaayu xaalis la ni ki ñuy waxee ak nafa ak gaadu yooyu des leen di wooyee Sonka Jeere kon Sonka Jeere defukaayu xaalis la Ngaamaan ab xarfalkat la ni ki ab njulli ki koy xarfal kooku Ngaamaan lañ koy wooyee Ngaamaan kon ñaari waat yooyu si Jean tekki na ko ñu ngi koy jaajëfal bu baax ñu ñëw ci seen waat tey li nga xam ne bu dalee nit bu dalee ci kaw nit bu dawee day yokk bu tëddee mu jeex bu dee mu jeex li nga xam ni bu dalee ci kaw nit bu dawee day yokk bu tëddee mu jeex bu dee mu jeex loolu mooy lan ñaareel bi ñuy laaj limbu mooy lan ci wolof limbu lu muy tekki aci ba gaañe ne xeli jërë ngeen jëf ca bokk kon na xeli di ko jaajëfal bu baax moom Serigne Modou Niang ci wëpp wu am solo woowu mbokk yi bala noo yëkkati jataay bi dañuy ànd ak sunu gan di Seydina Omar Ndiaye ni nu leen ko junjee woon ca bopp xibaar ya moom mi nga xamante ne mooy njiital njëfekaay gi di caawa gi tomb-kom mu dikkal nu ci ay leeral nesti def ba mën a bokk ci jongante yi Serigne Fallou Sylla seeti woon na ko nu teewlu ko ci ngolliiram. Omar Ndiaye la fondateur plateforme thiawagui.com Thiawagui nag benn site e-commerce la de vente en ligne dédié au l'élevage et l'agro-business ñun ñoo ko créé ñu ngi ko créé ci 2020 période yooyu ñu ngi woon Japon bon ci juillet bi lañ ko lancé depuis ñu nekk foofu aussi ñu ngi ci doon liggéey comme léegi liggéey moom dépendre pour nga nekk ci espace bi nga liggéey pour mën ko def quoi bon ci décembre bi lañ ñëw nag ba ñuy ñëw aussi amoon nañ idée amoon nañ yéene def yoo xam ne ni vraiment dina jur ay impact positif ci suñu économie réew loolu moom moo taxoon sax ñu créé site web bi alors loolu nag moom la ñu indi pour tey def lancement bi pour créer concours national de transformation des produits locaux du Sénégal voilà loolu laa ma ko wax ci côté présentation bi brièvement. waaw transformation produits locaux boobu yéen a ñenn ñoo locaux pour mën a def liggéey boobu. alors transformation des produits locaux bi ñun ak union des chambres de métiers du Sénégal ñun ñoo koy def am nañ collaboration ak ñoom ñu ngi ko war a commencer tey la ñuy def lancement bi mais commencement bi ngi nekk le 27 juin ba le 20 octobre
alors octobre nag moom mooy weer bi nga xam ne nii moom lañ jagleel consommation locale ci pays UEMOA yi mais amul benn état boo xam ne mës na def benn acte boo xam ne ni dafay symboliser loolu quoi loolu moom moo tax ñu cible date boobu noonu pour def ci cérémonie remise de prix yi quoi ñun ak union des chambres du métier yi ñoom ñoo ci ànd incha allah ci concours. jërëjëf ñu lay gërëm. ok merci beaucoup xalaat di daanale rek ci message bi mooy bon ñi ngi invité képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci artisanat ci transformation que ce soit nga nekk ci industriel wala nga nekk ci artisanat bi nga ñëw bokk ci concours bi parce que képp koo xam ne gagné na ko bëgg nañ la accompagner ci montant bu toll 200 millions nga xam ne dina la permettre yow su fekkee transformation artisanat nga doon def di nga ko mën a industrialiser quoi que ce soit ki jël P ki jël 2 ki jël 3 ñi nga xam ne ni ñoom ñoo présenté aussi projet yi gën a am innovation mooy ki jël 4e ki jël 5e ñooñu aussi dinañ leen primer quoi léegi nag 7 pôles ñoom ñooy compétir quoi par exemple concours bi régional lay doon d'abord su paree nag mu nekk concours boo xam ne ci pôle lay doon quoi pôle Dakar la Thiès ak centre bi nord bi ba muy mat 7 ñooñu nag ñoom ñi nga xam ne ni ñoom ñooy compétir pour final bi mi ngi nekk le 20 octobre incha allah. loolu li tax ngeen tànn pôle yooyu. alors parce que dañu xam ne par exemple bu fekkee dañ ko def par région bon peut-être segg bi dina jafe. ba pare aussi comme première édition la bon dina xaw métti pour côté organisation bi loolu moo xamoon nañ ko ba ñuy commencé léegi nag bu fekkee par pôle la nga xam ne 7 rek ngay tànn ñoom boo seggee parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy jury bi ñooy union des chambres de métiers yi boo seggee ñu jël pay ci région bi ba pare nga génne ñi nga xam ne ñoom ñooy jël pay ci 7 pôles Dakar yi Dakar Thiès Kédougou Ziguinchor Kolda ak Saint-Louis ak Sédhiou ñooñu ñoom ñooy 7 pôles yi nga xam ne nii ñoom la état bi wax ne actuellement ñoom ñooy moom ci découpage administratif yi ñooñu loolu moom mooy pôles yi quoi léegi nag ñooñu ñoom ñooy compétir pour final bi comme ça bon dina kii bi dina gën a par exemple compétition bi dina gën a am valeur quoi dootul nekk ci rek région mais dafa nekk 7 pôles yooyu noonu ñoom ñoo ñëw final pour le 20 octobre incha allah. jërëjëf fàttali waat tur. Seydina Omar Ndiaye. léegi ñi bëgg a bokk tamit si joŋante gi fan la ñu mën a jaar. alors ñi nga xam ni dañ bëgg a bokk ci joŋante bi mën nañu contacter chambre de métier bi leen gën a jege moom mooy deuxièmement aussi avant le 27 juin dinañ fexe ba créer benn site internet boo xam ne ni ku toog sa kër ak sa téléphone sax di nga ci mën a participer ñi jël sa dossier transformé ko transféré ko union des chambres de métiers yi quoi loolu mooy méthode yi nga xam ne bëgg nañu utiliser pour ñoom ñu mën a participer. critères yi ci lan la. alors critères yi nag mooy képp koo xam ne nii da ngay def transformation des produits locaux ak produit bu mu mënti doon parce que ñun bon génn nañ gis nañ tubaab yi ñëw fii suñu produit buñ ko jëlee alal ju bëri jiñ ciy gagné par exemple buy 250 grammes yow boo génnoon bëgg ko jënd Japon daanaka di nga ci fay 25 000 francs CFA alors loolu nag li leen ko defal mooy dañuy jël produit bi indi ci valeur boo xam ne ni àdduna bi dinañ ko mën a soxla ñu mën ko jaay te tey jii sénégalais yi nekk ci biti wala africains yi nekk ci biti bëgg nañ produit yi jógee fii ñi koy mën di am même sax tubaab bi si seen bopp dañ ko bëgg parce que xam nañ ne ay produits yu frais la mais li tax mënuñu ko jënd mooy valeur biñ ci war a def valeur ajoutée biñ ci war a def pour mën ko jaay mënuñu ko def léegi nag loolu moom moo tax ñu teg compétition bi pour ñoom ñu mën a relever défi boobu noonu nga xam ne dina leen permettre ñu mën a defar produit boo xam ne ni dafay am valeur pour mën ko jaay partout dans le monde loolu moom mooy objectif créer concours bi quoi. ñu lay gërëm. merci beaucoup jërëjëf. ko jaajëfal bu baax sunu gan googu Serigne Omar Ndiaye di jaajëfal Serigne Fallou Sylla moom tamit mi ñu doon taataanal ay kàddoom mbokk yi di jaajëfal ñu doon teewlu xibaar yi ci Fabal.com di jaajëfal it ñu jàpp ci liggéey ba mu yemb dale ko ca bindkat yi ak ca toppkat ya ba ca dawalkat ya Soxna Khadija Ndiaye moo nekkoon ci lotaabe gi Khadim Bamba Daaru moo nekkoon ci xarale gi yéen a ngi doon teewlu ca rajo Jamo FM téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ca Notto Gouye Diama ak ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent jërë ngeen jëf nu yend ak jàmm nag def koy suuxat